aca deuxième round baa ngi noonu ci deuxième demi-finale bi diggante Toubacouta Junior aca ndeysaan Mbegane bu Mboudaye Sereer aca ndeysaan maa ngi bëgg waa Mboudaye Sereer aca rawatina Biram Faye le policier maa ngi lay bëgg di la siyaar aca di bëgg Cheikh Loum di bëgg le grand champion Cheikh Ibra bu Mboudaye Sereer waaw waaw
ndeysaan Arobase mooy taxaw final ndeysaan demi-finale va domane Bekan Boumboudaye Mamadou Bakouta oui Papa Yacine quelle prise.